la indil benn jafe-jafe waaye nga ban jaay jafe-jafe la may indil nga jaay nit ki maanaam tam ba attunatul li nga xam ne moo di moo dal mbay du baax da feew lañ ko ci dóor ci bopp bi mbay fii yëpp dañ koo tax yéen vidéo bi ma def man ak mbay Kouthia bu dee seetaan ngeen ko démb vidéo bi mbay ñëwee sama kër fii moo ko taf barre de fer lañ ko dóor ci bopp bi ba ñaata pool la jël mbay 4 pots la jël te nee naa leen 3 pots ci ngay yam bu ko dépassé lu tax nga jaay ko kat waaw mbay moo ma topp sa damaa am rendez-vous sa damaa am rendez-vous ba pare am na yoo xam ne boo ko jëlee tamit dalay jox envie mbay day jël boobu pour mar bi muy def am na boo xam boo ko jëlee ay daaj ngay am de da ngay mag waaye yow boobu boo ko jëlee kay maanaam lépp mën nga ko cee def lépp doo yëg ni yaa ngi koy def maanaam beneen level ngay nekk ba pare nag loolu daa baax produit da nga koy naan wala da nga koy noo koy def non man moom du ma jaay lu ñuy naan li ñuy naan garabu ndoxu siti rek laa siy jaay man li ñuy naan garabu ndoxu siti mais man sama produit yu aajowul da nga koy naan doo naan moom boo amee combat woo ma ci nga ay ci laa aay man damaa mën bés dama mën a defar dema am na ñoo xam dañ ma naan sa damay waaj a takk jabar man leen ñëw leen xaritoog man ba pare man li ci gën a neex dama lay jaay di la jox ay affaire dalaan ci xel laa lay wax dalaan defal nii yoo dama lay conseiller même jeeg gi samay xarit lañ produit yu jeeg yi may jaay jeeg yi nga xamante ne ay collet serré la yi nga xam ne da ngay téye sa jëkkër dama leen jaay ay collet serré di leen jaay ay lubrifiant yoo xam ne da leen di tooyal xepp di leen jaay yoo xam ne da leen di xatal nee naa leen li lay xatal nag danga koy naan bu dee loo raxasoo nii jaaykat yi dañ lay jox yoo xam ne danga koy raxasoo après ci kaw rek lay xatal li ma lay jox ci biir lay xatal da lay tëj ba nga ni ràpp te jigéen góor buggul jigéen bu yaatu góor buggul jigéen boo xamante nii day wow jigéen dangaa war a di naan yoo xamante ne nii daf lay tooyal ba pare daf lay neexal balaa maa dee ñu naan jigéen ñëpp a yam jigéen ñëpp yamuñu jigéen ñi dañoo wuute am na jigéen ñoo xam ne tooyu ñu neexuñu waaw jigéen ñëpp yamuñu de nee naa leen ku leen wax jigéen ñëpp yam boo leen ko ñimee nee leen ko waxoo dëgg jigéen ñëpp yamuñu jigéen dangay toppatoo sa bopp fonk sa bopp set première jonge jigéen mooy nga set ba pare boo setee ba pare ci ngay ma ne xam nga ni yooyu may waxal mbay li muy def noonu mun koo defal jigéen bu setul pour boo bëggee iri mbay il faut nga set dañ koy iri di ko fay maanaam mbay boo bëggee di jëflanteeg mbay moo ni ma sa ma ni ko mu ni ma bëgguma ko salte ma ni ko salte moom baaxul mu ni ma bëgguma ko salte mu ni ma da ngay gis booyu mool mais dañuy salte parce que mbay kon li ma koy jiñ xam nga ni moo ko def nan la def ba xam ne booyu dañoo salte te moo ma ko wax maanaam jigéen dangaa war a set boo bëggee yow ak sa jëkkër boo leen bëggee di egg fenn fi dangay set ba pare boo bëggee sa jëkkër di la defal yenn yi il faut ngay ñëw di jël ay produits Chacha parce que man yor naa produit yoo xamante ni nii boo ko dee naan daf lay raxas yow ku jigéen ki ba nga set ba pare da ngay tooy ba pare da ngay neex góor dafa bëgg jigéen boo xamante ni nii dafay tooy góor dafa bëgg jigéen boo xamante ni dafay set jigéen ñi am na ñoo xamante ni tooyuñu setuñu dañoo salte amuñu hygiène góor bëggul loolu pour nga téye sa jëkkër man dama naan jigéen loo mool bu fekkee cagawoo tamit baaxul jigéen danga war a caga am ay feem pour nga mën a téye sa jëkkër sama live dama leen naan jigéen loo mool te cagawoo baaxul man sama live lépp laay wax ay bal laay wax loolu tax gaa yi di ma topp loolu tax gaa yi di ma seetaan man sama live day yéeg ba ci kaw parce que yi ma fay wax la man damay jaay mais damay jàngale waale maanaam jeeg ji sax dama leen teg ci kot man ba pare damay jaay boo xam day duufal ana njaay bi man yamuma rek ci góor ñi rek laay yokkal de am na ñoo xam bu ñu ma woowee dañ ma naan sa yokk man la woowee nga ma tur bu ma neex lépp laay yokk taat yi ak ween yi man dama koy yokk yor naa produit yoo xamante nii day rëyal taat di rëyal ween yor naa produit yoo xam day duufal ana njaay bi day duuf boobu tamit dama koy jaay yamuma ci yokkaluma góor kese de jigéen ñi tamit dama leen yokkal même diw yi jaayuma diwu jigéen kese damay jaay diwu góor waaw ak ay gel yoo xamante ne pour góor la tamit dama koy jaay waaw. d'accord mais c'est ça yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen ñi di yëngu ci wàllum jaay mi ak njënd mi te dañuy gis at tout souvent maanaam te seeni coow day bëri si ci internet bi tey bu mën naa ne sax jubóowu ngeen à 100% est-ce que c'est ça tey am na ci ñoo xam ne ni jaay ko du diwu ko ci mel ni moom maam c'est ça am na ci benn lien boo xam ne da koy dund ak moom maanaam man jubóo nag tey jaaykat yi maanaam jaaykat yi man jotewuma see kenn dara awma see kenn xaar ma yàlla man jaaykat ñëpp jaam ak salaam laa seq ak ñoom
mais bu ku ci mel ni mun naa jàppale kooku sama sœur la mën naa ne nit ku baax la damay dem ba boutique am si lendemain tabaski bi rek dem naa ba boutique am bi may jënd sama assistante yi greffage moom moo ma jaay mun naa dañuy déggante dañuy kaf dañuy ree dañuy waxtaan man ak moom parce que nit la koo xamante ni nit ku baax la koo xam ne sama sœur la bi ma duggee ci njaayum diw moo ma si jiit fuuf moo ma njëkk a yëkkati téléphone am woo ma si jaaykatu diw bi waaw mun naa rek laa xamante ni moom damay dem lanteeg moom waaw mun naa jàppale waaw ñi si des ñëpp sequma ak ñoom leneen nag lu dul jàmm ak salaam waaw mais Sasa tey lan nga may wax ci Sasa mi nga xam ne moom la ñuy gis ci internet bi ak Sasa mi nga xam ne moom lañ fekk këram mu nekk Sasa boo xam ne nii bokkut ak bi nga xam ne moo doon wax sur internet. waaw bu nekkee Sasa bi nga xamante ne nii moo nekk ci réseau bi di jaay kooku Sasa plus la mais man boo ma fekkee sama biir kër Sasa boo xamante ne nii la dafa wàcce boppam taalibe Serigne Saliou laa nee naa la jigéen ju baax laa jigéen gënuma sell waaw nee naa la sama kër gi dama fee toog di liggéey ak jaamu yàlla defuma leneen ci sama kër dajale ay nit di leen jox ñu lekk di leen jox ñu naan loolu laay def sama biir kër kafre loolu laay def sama kër lépp dañuy gaañ dara jeexu fi ñaari frigo laay taal lépp laay chargé ci frigo pour rek képp ku ñëw sama kër nga mën a bëgg parce que taalibe Serigne Sall laa te mbégte mi dafa yaatu mbégte mi nag dama koy dund man saa su ne dëgg la mbégte mi dama koy dund saa su ne may wax na ma ñëpp xaar maa ngi waaj a inaugurer sama boutique fii ci Nord Foire te su ma paree ci Nord Foire am na boutique boo xamante ni dama koy tijji Mbuur bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla liggéey rek laay def defuma leneen samay produit yi sama rakk ñoo ngi nekk Touba moo ma nekkal Touba produit yi ñi ngi disponible Touba bépp produit bu may jaay muy diw yi saabu yi produit forme yi yëpp am na Touba ba ci nay dëgër bi yëpp am na Touba duufal aana njaay lépp am na fa mais mbaa xam nga ni Sasa mi ngi déranger. waaw maa ngi déranger mais mënul ñàkk xam nga lan moo tax mënul ñàkk man maa mujjee ñëw ci game bi dëgg la man game bi maa ci mujjee ñëw te fi mu toll nii maa ko téye maa koy yëngal te pareegu ma de parce que man du ma arrière gaynde la ba pare man dama dëgër bopp lu ma màtt day dagg bu ci yaboo ñoom ñëpp nañ ma xaar maanaam ñoom ñëpp nañ pare ñoom ñi nekk ci TikTok bi di yëngal ñëpp ñoom ñëpp ay dem toogi TikTok bi maa koy tëye waa ñoom ñëpp dañuy xaar maa leen gën a nekk xale ba pare maa leen ëpp fit man dama am fit man ragaluma coow parce que man coow mooy doxal samay mbir ba pare koo xam ne à l'âge de 14 ans laa am coow boo xamante ne nii site yëpp ñëw parti Seydina Mohamed à l'âge de 14 ans laa ëpp bruit laa def bruit àdduna yëpp xam ma ndax ci lañ jël sama tout tànk bugguma cee ñëwaat kon man coow du ma wàññi dara may wax sama yaay rek laay wax na dalal xelam parce que sama yaay bi mu mettee ba metti moom kese laa gisoon kon man awma ku may sóoraale awma ku may lijjanti muy ay mbokk yi wooteeg mbokk yi wax ak yépp ma leen di wax ni man bi mu mettee man Sasa Saliou bi mu mettee ba metti man sama ndey ji rek laa gisoon te sama ndey ji caaxaanewu ma ko sama ndey ji foweewu ma ko ma koy wax ni na dalal xelam ma koy wax ni doomam ci liggéey rek la nekk moom moo ma jur xam na kan mooy doomam bu mu déglu nit ñi li ñuy wax parce que man xam naa fi ma jëm te bu soobee yàlla dama fay egg man xam naa fi ma jëm xam naa ki ma doon xam naa fi ma bokk ma leen di wax ni ba mu mettee ba metti sama yaay rek laa gisoon nañu bàyyi xel ci loolu